ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu yàlla boole di baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiite ci nuyoo imaam al akbar alhaji Pap imaamul akbar sani alhaji Aliou Sis di nuyu imaamu jàkka ji mooy oustaz Mouhamadou Mbaye di nuyu aima yi nekk ci dëkk bi yépp ak borom xam-xam yi fi nekk di nuyu suñu waajur yi toog di Baye Salih Faye ak magam Baye Harouna mi nga xam ne ñoom ñooy rakk suñu papa Mbaye di ñaanal Babacar yàlla dëgëral ko sàmm ko aar ko sàmm mboolem julit arab dafa ne al amraani la yajtamiaani fi jawfil qalbi xel mënta jàpp ñaar bu fekkee dañoo ñëw ci jaamu ci jaamu yàlla bu réy bii jàng téereb yàlla bi muy lan alquranul karim buñ ko defee ba sotti ñu war a toog déglu tàggkatu yonent bi wala ñi nga xam ne ñooy waaraate lu jëm ci wàllu sariya ak islam bi rafet ni itam ñun ñëpp ñu bàyyi xel la tax ñu daje fi nit doo jël benn bis nga amal ko ab journée nga ne danga cay jaamu yàlla nga jël sa alal nga yàq ko ci nga ñëw ca jotaay ba amuñ ca benn yiw buñ ca mën a rootee ñëw nga amatul njëriñ dafa am ñu góor yàlla yu fi nekkoon wala ay jaami yàlla yu nekkoon ci kër gi ñu nekk fi ak magi dëkk bi kon ñaan bi buñ ko jégalee benn famille bu ko yàlla nangoo mën na ca sowe mboolem lu wër dëkk bi ak feneen fudul dëkk bi parce que ñaan yow mi ñaan rek nga am waaye yàlla mooy nangu te yàlla bu nangoo mën caa xettali mboolem xeetam wala njabootam ñii ngi bàyyoo dàgg ñii ngi bàyyoo ay kër daawdo ñii bàyyoo dëkk yu sori bàyyi seen temps bàyyi seen liggéey ñëw ci jotaay bi kon rafet ni itam bu ñu fi yegsee kenn ku ne na nga xam la la taxa yegsi ci jotaay bi ñi nga xam ne ñoo organiser mbir mi nag nañu xam li ñu organiser nii lu ca yiw lu ne dañ leen fulal yiw ba waaye leen na lu cay safaan itam dañ leen koy fay de yàlla binduwul nit ak jinne ci caaxaan imam Ali kaay nii doogal ni ci non kaay nii rek bul nekk ci ginnaaw xam nga yow imam nga woon waaye léegi dangaa nekk imam ak sëriñ imam kaay toog fii ci kanam dangaa nekk imam ak sëriñ toogal fi wéttali ma fii kenn du fi ñëw kaay toog fi wéttali ma toog balaa ne nga am ku lay wéttali waaye waaye kon toogal foofu keneen bu ñëw di nga jóg de fekkee place bi waaye fii bu mu la fi toogaloo kenn ñu lu fa njëkkati su mu la nee toogal fii kenn du la wax jógal acam boo gisee sànq bi ñuy julli ma ne jibi joxal Aliou place bi du den koo gën moo tax ma wax ko arrièreal pour nga ñëw man mi ko wax ne demal ci ginnaaw itam nga bàyyi imam Aliou mu ñëw du man maa la gën wala xadd karam naa bani aadama yàlla moo teral doomu aadama te damaa fekk ay yoon nga yëkkati kàddu mu jottili la kon foofu yaay di kilifaam kon ci jotaayu julli bi yaay imaamam te ñun séeréer xamuñu kan mooy kilifa da ngay ànd ak sa wasila bi nga yaakaar nga ne moo la jox tariqa wala bàyyam jox la tariqa ngeen di dox nga jiitu ko nga bëgg caméra bi jël la ñaar rek la ñu maye ab taalibe jiitu kilifaam
ñaar ci tariqa Seex Ahmad Tijaan ngay muy dox ci lëndëmu kukk tariqa ba defa ne yow mi taalibe bi jiitul lépp lu nar a ñëw dal ci kaw sëriñ nga faxas ko wala nga orienté ko won ko yoon bu muy jaar bul tolloog moom ci doxin loolu tariqa bi da koy tere waaye ñun dañuy wut ab nit ñu ne ko yaay suñu kilifa yaay suñu wasila waaye bu ngeen àndee ba dem ci bërëb sax moom balaa mu toog yow nga toog wala muy waxtaan yow ngay waxtaan moo tax sànq ma wax ci benn baat al amraani laa yajtamiaani fi jawfil qalbi ñaari mbir mënta daje ci xel waaye bi mu ko waxee ka dégg wax ja ci ni mu ko waxee xam ne li mu ko wax dëgg na wax ji te moom bu kooku bu nekkoon fii di waxtaan comme man ni may waxee nii ma jàkkaarloog may wax gis nga du ma sañ wax na xam nga naan ma de buy waxtaan day joxe misaal diw sëñ diw yaa ngi dégg li may wax alxuraan lii la wax wala hadis lii la wax foo ko fekk nit di wax ci programme islam ci diine muy wax di tudd kilifa ba muy waxal rek mu ngay bëgg sëriñ bi bàyyi wala kilifa ba déglu la muy waxtaan te waxtaan bu amul déglu du am sens dafa am lu ma bëgg a wax tuuti rek ñun ñi nga xam ne ñoo organisé jotaay bii dama ne jotaay bi yiw bi ci tab bi yéen ñi ko organisé bu fekkee ne affaire 70 la di ngeen am 80 ña wàlliyaan am 70 wala ñun ñëpp ñu am 80 waaye bu fekkee ne leneen tàbbi na ca lu neexul yàlla ba ak duma am ci yéen lañuy jëkk duma am na lu Ousseynou wax sànq ci Baye Ousmane man nit mag nettil na ma ne carrément ne Baye Ousmane Ciss bu muy nekk fii ci luxus moom nekkul woon sëriñ buy jàngale waaye tuub bi bu muy dugg ci dëkk bi jigéen ñi nga xam ne ñoo doon tuub te xamuñu woon nu ñuy sangoo farata moom bokk na ci ñi leen di ko doon jàngal ak nu mu leen jàngalee nu ñuy jàppee ak jigéen bu setulee nan lay sangoo set te nekkul woon ku yor daara doon jàngale kon kooku ànd bu mu ànd ak mag ñi muy xool seen jëfin ak seen waxin ak islam lu mu santaane keroog bi mu ko jëkkee wax Baye Mbaye def na loolu de mosuma ko dégg ma ne ko waaw jamono yi xëy na dangaa gëmoon sàmm wala bay moo tax te nit itam sooy ànd ak sa waajur war nga bàyyi xel ci dara ci moom la muy jàngale wala la muy jëf nga xam ca dara bañ wax ne man dew ma daara jànguma rek loolu daal sama yoon ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquran bi ku mel ni Oustaz Ousmane Faye moom mi nga xam ne moo fi toogaayu baayam ci kaamil bi ñëpp xam nañu bi ma ñëwee gisuma Oustaz Mouhamed Faye Mbaye gisuma pap man xam am na lu xew parce que ñoo daan ubbi jotaay bi fii kenn ku ne ñu jox la li nga war a wax wala li nga war a def nga def ko waykat yi soog di continuer seen way keroog wax naa ko imam wala wax naa ko suñu mag wala wax naa ko Baye Aliou mi nga xam ne mooy rakku Baye Mbaye ñu ko am Mbaye Haddi ma ne ko lii fexee leen ba ngeen def ko comme li sëñ Malick doon wax kaamil nga koy woote pour jàngulu ko bu ci def loo xam ne ni dafa am ñu cay loroo nañ ko tàggalee jàng kaamil su ñu amee 200000 ñu war a toggal laax jàng ci kaan nañ jël 200000 yëpp jox ko ñuy jàng alxuraan bi ñu ñaan lanti dem bu déwénee kenn ku ne day bàyyi xel ci bis boobu parce que bis kaamil bu ñu séddalee 200000 ña ko jàng am nañu dépasse ñaari fan parce que mbooloom lu ñu bëri kenn ku ne jukki ngay am muy 30 jukki mu jeex wala suwaat ñaar bokk ñaari jukki waaye bu ñu ko séddalee kenn ku ne laa wax ci dépasse bu nduttu doon de 2500 la dañ ko am waaye nga woote ab kaamil mën a rey nag éviter ay leetar dama ne lépp loo xam na ne leetar moo ko tax a jóg dëgg la da nga ci wut lu yiw
waaye yàlla kese taxul. gis nga ki nga éviter sa kaamilu baay moo xam boppam moo xam li ko war ci yow buy ñëw dina indaale ñaar téeméer lekk bu mu fay lekk da indaale añam. xataa gàmmu yi ñuy def ba ci ñun dama ne lemi leetar yi ñuy tàppe bu ñu ko jox taalib yi nga xam ne ñooy indi nag ci gàmmu gi parce que nit ki togg cereem jënd nagam ñu ni maa ngi dem gàmmu Daaru Alpha mu ñëw rey nag ba jox la ndigg jox la tànk jox la fuwaa bi jox la paanu cere moom lu mu ci am moom nga jaar ci ginnaaw nga jox njabootam leetar ku lay indil gàmm da ngay organiser gàmm nit ki indi la nag indi la cere indi la mat jarul jox leetar ki nga xam ne da nga koy éviter nag pour bëgg a dooleeku nga jox ko leetar. waaye taalibe bu ñu indee cere ji ba suba ñëw di ziyaare nag laaj leen ba xam ndax seen paas mët na wala matul bu seen paas matul nga jox leen njëgu gaasuwaal. lan mooy illa bi gàmmu yi am surtout gàmmu yu mag yu bëri yu mel ni gàmmu Daaru Alpha ak yeneen extra yu demee nga noonu bëri na fu ñu defee gàmmu guddi ga ña organiser gàmmu ga doo fekk kenn ci jàngukaay ba. bu ñu defee cérémonie ba jeex xam nga état bi ñëw na wax ñi am xaas ñëw nañu gis nañu ziaraan nañ ak yow nga ñaane leen jox leen reer gàmmukat bi commencé gàmmu yow doo dem tànt ba yaa ngi dugg sa néeg di wàññi say leetar ñaata nga am loolu moo xew ci jamono. kon yàlla taxul nga wataa gàmmu jàngoo kaamil wàcculoo kenn kaamil sa kii sos gàmmu gas wàcculoo ko kaamil yow jàngaloo say bay kaamil jàngaloo yonent bi kaamil bi ñu gàmmu pare nga wàññi say leetar yow loo ci sante yàlla yow da ngay takki ñaareel wala da ngay tabax da ngay defaraat sa kër kon yàlla taxul. nañuy xool lu ñuy wutee lii buñ ko dajale woon yëpp li ñu fi fere ñu def kay ambuloo jox ko ñi fi teew kenn ku ne boo demee di nga am looy dépassoo xasuma kenn nag fii dama am droit même bu dul wàllu sëriñ ak taalibe ba Aliou mi day ginnaaw sëñ Malick man maay sëriñam ay njabootam ñu ci bëri man maay sëriñ parce que maa leen jox wirdu bu dul sëriñ boobu dama ne kër gi deen laa te kër gi deen ko samp am naa fi baat bu dul loolu ci wàllu xeet laa wax am naa droit ci kër gii sañ fi wax nag te dama ne fu ma sañ te wax du ma fa dem li may wër tu yëpp di dem kër gu ma dem am naa droit jël fa kàddu wax li yàlla wax pare soo defee baax na soo ma mere yaa xam bu ma yàlla merewul lekk salaamaaleykum salaam. ma bëgg ñun ñëpp nañ doole góorgóorlu mën a organiser ba dégg ne bisi diw neex na te doo julli sànq tuuti ma laajte bi ñuy julli am na ku nekkoon ci rajo bi tuuti ma laajte ndax xanaa kii du jullit ah góor la di xanaa góor du am ngànte julli xanaa tuuti ma laajte ko tuuti ma ne waaw yow moom moo nekk rek xanaa doo julli comme que dañu dëkk ay chrétien mën na am nga luy chrétien mu ñëw boo julli moom amul droit julli waaye bu ñu nee julli même yow boo amee ngànte yow loo doon def baal xormaaleel ñuy julli nga bàyyi li ngay def wala li ngay wax ba ñu julli. du chrétien lan moo ko te julli. dëgër bopp sama doom la du chrétien yaa koy so mu woon ni mokk jërëjëf amin koo fayro jërëjëf léeg-léeg ñu woote jotaay demee nii jigéen ñi ëpp lu ñuy joxe ñooy cotiser ñooy def lépp ñooy passé di joxe pass yi waaye moom julli ji moom farataaluñu ko julli farataaluñu ko gis nga jamono biñ tollu nii
jaamu yàlla dafa feebar te amuñu docteur bu ko mën a faj julli afaani daa jër nii yéen mini la docteur yi min di faj te ñun njaboot kilifa yi ñun ñoo war a wax jéeg yu ndaw yi ak waxumbaane yi kenn du julli ñu nekk ci benn programme bu heure julli jot ñu mën a fàttali ko julli bàyyi la ñuy def ñu dem julli ji déedéet te pourtant leneen lu ñu mën a def ci wàllu li jëm ci yoonu yàlla fotte takkusaan laa ni woon entraînement laata terrain raa dañ ciy bàyyi xel ñoom ñëpp ay dem terrain donte sax football ñu dañuy taawu xool ñuy football dañuy am yitte pour mën a dem terrain parce que duñ ko tardé loolu nekk ustaas yi yéen sëriñu daara yi bari leen luñ ci wax parce que wax jëpp dañ ko askanalee sëriñ si te sëriñ si dañu yor feebaru kersa yi feebaru kersa dañ ko am lii xutba Maodo maa doon li anna raha in qad xuliqat inda saytaani googu moo ñu dal gis nga dañu jël suñu ngëm yàlla tey la ko ab seytaane du jëmm ju ñuy làmb seytaane mooy kii am alalam di la jox te gëm yàllam soriwul jaamu yàllam soriwul julleem bëriwul jërëjëf ye joxoɓa dana pako jeene jërëjëf demi ko fayron ɗon yara sora oustaz Modou Atta ilahi lis bàyyi leen ma waar leen ñu waxtaan ñaanlante sëñ bu ñëwee ngeen sara ko baax na déedéet ci la bokk sax waaye gaa bàyyi la ñu jox ko ñiy woy parce que xam naa ne heure ji woy bi jot na Adama gis naa ko fi sànq te maa nga jël seen temps dema ne xutba bi den li anna raha in qad xuliqat inda saytaani fattaqisu hadduwan kama qaala jalla wa ala ulwa najaana allahu wa iyyakum min kaydi dañu jël suñu ngëm yàlla tey la ko ab saytaane ba mënuñu koo tàgganti xam nga ki ma jox le bu fekkee xaalis bi ma yitteel may séentu keneen kuy ñëw wala ku may jox dépasse wala leen ma jox dund su ma amul taqwallaahi dëgg-dëgg dum ko mën a wax dëgg dañu jël suñu ngëm yàlla tey la ko ab saytaane mooy lii saytaane la donte moo ñuy fajal suñuy soxla àddina waaye saytaane la ñaar ñu am problème lii moo leen boole wala jigéen ñaari góor yu am problème jigéen bu leen boolewul xaalis moo leen boole parce que lu mu tàbbi lu ne mu yëngal ngëm-ngëm nga tey boo doon waxtaante ñu lay tuur xaas léegi da ngay dem ba fàtti fi nga tolloon soo paree nga ne am mu téem di sa xësa data seytaane ci laxasu ñépp ko bëgg nag aarif billaahi dañu soxla xaalis xutbu zamaan yi dañu soxla xaalis ustaas yi dañu soxla xaalis sëriñ si dañu soxla xaalis dof yi dañu soxla xaalis ku ko amul lekk doo nekk parce que as góor mënul tëdd ñu koy yore il faut mu liggéey pour am bi nekk yemuluñu ko dañ ci dul am dayoo xam nga yow mi yor sa jur di sàmm ma dugg ci wàllu càmm gi nga fekk nit ku yor toolam di bay mu yaakaar toolam am na vidéo bu ñu dugal ci groupe bu élevage ndut gars yi di wax rek ku wax ma ne ma déglu wax ñetti fan tontuuma ma ne waa yéen di ngeen nekk ay yorkatu jur di ngeen bees yéen dafa am ñoo xam ne seen baay yi dañoo jaay seen tool yi amatu leen lu ngeen bayee ngeen jënd jur di yeew am ñoo xam ne seen tool fu mu nekk kenn mënu koo jënd te ñoom mëntuñu bay ñu am as tuut di yaxanal di yeew di yefal di jaay waaye bakkanu jur mënta toll ak bakkan doomu aadama tonte bakkan yépp ñoo yem ci yàlla gis nga bakkanu melentaan bii dox ci suuf nii ak sama bakkan bii may nooyi nii ba dara kenn bu jógoon fee buur bëgg maa def dara yéen ñëpp ngeen def intervenir bakkan bii ak bakkanu melentaan bii dox moom la yàlla yemale
gaa yi ñëw toolu ñaambi bi yàq fa buddi ñaambi di dagg ren yi di jox nag yi vidéo bi tas na ci réew mi keleen film moo dem wax waa tool bi ne am na ñu nekk tool ba buddi na ñaam ñu ngi ko jox jur gi ñooñu bu ñëw ak seen fete rey na lu ma 30 nag ku ñëw gise mu ne waaw lii sax rayoon pël bi moo tanoon rey nag yi ma ne ko waaw yaa xam dayoog bakkanu nag ak dayoog bakkanu li nga nekk yorkatu jur a tax ba ne ñun ñëpp ay yorkatu jur lañu waaye bakkanu nit pël bi bu ko wóoroon ni su duggee ci tool bi yàq ko balaa mu génne ci tool bi danañ rey ay nagam wala inaxal dafa yaakaar day sàcc noonu rek dina raw daa gaa yi di fetal nag yi comme ni ñuy fetale picc wala ki rëbb ci àll na ñuy def ay nu muy defee rëbb nga fetal nag bi mu daanu damm ay tànkam loolu doyatul nag bi daanu na deewagul nga ñëw dóor ko bal ci bopp ba mu sedd kenn ku ne di mettalu affaire boobu fàtt nañu borom tool ba nag yi la ñuy wax rey bi ka ñoom waxatuñu nag yi pël bii def jëf ji la ñuy wax pour ñu rëccal nag yi te yàlla moo bind nag jox ko nit war koo utiliser di ci jëriñu kon kay bakkanu nag ak bakkanu nit warul mën a tolloo loolu yëpp li ko waral mooy yàqu-yàqu te jamono ngëm-ngëm la ñu amul nit boo yore sa alal di dem war nga bàyyi xel alal ji nga yor Babacar jërëjëf Njaay yow ban sa alal ji nga yor fan la toll ba tax nga yàq alalu jàmbur ñarey nag ni xalaatuñu ëllëg ña buddi tool ba bay buddi renu ñaambee di ko daggate di jox nag yi bay sax ñuy foo ci tool bi dóorandi ay yat kenn ku ne di wan sa morom sek siis fi ndee walaat jàmma cambek yee posa paaj balaa meeɗ ɗawa posé yedde sax waa kañ boy fi ndee simuli mbenga walaat jàmma dangeen dari seex bi ziar naa Cissé na nga def walaat jàmma kon dundin bi dëkkin bi nekkin bi nañ ko rafetal ñun ñëpp nañu rafetal suñu dundul jërëjëf siis yal na yàlla barkeel jërëjëf yal na yàlla fay leen ñun daal lañu dollee góorgóorlu demel yéen njaboot Ousmane Ciss famille bi bàyyi leen xel lii ngeen organisé ñu ngi leen di ñaanal seen lépp mbubb yu weexee nu ñu weexee na lépp a weexee noonu yàlla raxas xol yi def ci nuuru imaan lépp lu ngeen fi financé yàlla na yàlla fay leen ngeen doollee góorgóorlu ci jaamu yàlla bi doollee góorgóorlu ci nduttu ndakaaru yi ngeen eesu ndakaaru yàcca mère Guèye yàlla yàlla barkeel jërëjëf Guèye jërëjëf yàlla yàlla fay la comme que waykat yi ñëw nañu ñu gàttal rek jox leen ma continuer Adama dama yor jukki Oustaz Abdoulaye Thié bi damay xabaabal de waaw kañ nañ doolee góorgóorlu ci jaamu yàlla te njaboot gi itam ñu dugal leen daara yéen njaboot Ousmane Ciss dama bëgg balaa fii ak juróomi at ci kanam yéen ñi ma jàkkaarloo xool leen ma coro ami dama bëgg fii ak juróomi at ci kanam kaami bi ñu koy wër yëpp nañ nekk famille surtout Baye Ousmane wala sëtaatam seen bàyyi liggéeyal na leen tarbiyee na leen yar na leen ba ngeen nekk nit ay nit gis leen yor leen takk leen ngeen jur njaboot dugal leen seen doomi daara bu ëllëgee kaamil buñ ko lalee seen njaboot mën ca nekk maire bi ma nuyu léegi ma ne ko Guèye magam bi ñuy wax naan Guèye magam bu góor Baye Ablaye Guèye la bayga wootu alxuraan maak sa Allah
Baye Ablaye Gueye ku ko xam loo ko xamee alquran bu jógee Ndakaaru mu ngeeg jukkeem bu wàccee oto mu ngeeg jukkeem bu toogee fu mu mënta toog mu ngeeg jukkeem foo ko fekk mu ngay jàng alquran wallaay fa mu tëdd ci bàmmeelam rëccuwu ko fa mu tëdd ci bàmmeelam rëccuwu ko kaamil bu jeex rek mu indi beneen kaamil bu jeex mu indi beneen kon yàlla bu la dénkee njaboot donte benn la reyanteel ba mu xam alquran donte ñaata nga jël kenn nga jaayante ko jox ko alquran jàng yëpp baax na te réew mi toll na foo xamante nit mën nga jàng làng yëpp te da ngay am xam-xam ñaar yëpp nga boole ko jàng da ngay dem waaye doon be def na won oro tungoor a xel ku koy xele mi ne xam ana te ku koy mboolem koo bokkal ndey bu ñëwee ci kër gi mu mën a jóg nuyu ko xam ne yaay bi la parce que lu tax mu xam ko yaayam saa yu jógee këram di ñëw kër magam wala kër rakkam ñaar fukk yi mu koy indil di ko jox moo tax mënul fàtte turam sërci bu mu koy indil xale bu ne mu teg fukki dërëm ci loxo wala 100 francs yow tàntam loolu moo tax mënu laa fàtte pourtant am na kuy ñëw ci kër ga boo ko laajee kii nu mu tudd du ko wax parce que li ko bëgg kooku indilu ko xale bi mën a jàpp ñaar wala yow sa téléphone yow nga taxaw laaj sa doom sa numéro mu ne nang wala mu génne la sa numéro yow xel moom boo ko dugalee ci daara ji mu mën a capter ñaar yëpp te jàngu xale du far boo seetloo li nga mokkal ci xale bi nga nekk ndaw ak at yi ni ngay fàttee bokkul nañu jël njaboot gi dugal leen ci daara ji Aliou nee na am na ñu wattu alxuraan ñooñu ci kër gi lañu dëkk ñooñu doom lañu seen doom yi nga xam ne ñooy jóg fii dem sëyi beneen kër kenn ku ne bàyyi Ousseynou wax na ko sànq danañu gërëm seeni jëkkër yi parce que seen jëkkër yi mënoon nga leen tàggu dañu am programme ñu ni doo dem dal na ma man mii di wax ak yéen sama soxna seen waa kër dañu am ay tour de famille bambara yi mbuur yi moom mu feebar nekk kër ga saa yu seen tuur yi jotee day tombé ak yaram moom yëngatu bu ñu waxee ma ni doo dem benn rakam bu ko yàpp seex la mu ne yow dangaa ragal sa jëkkër ji baaxul la mu nekkul bambara tax lu ñu xewle mu tere la yàlla nattu ko nekk feebar bi dal sama jabar dal ko muy nerf sciatique feebar bu bon la ci nit feebar bu mu ko dalee mu dem hôpital ñu ne ko da nga amee neer ñu diire 1 mois moom lu mu def jëkkër ma koy defal comme ni may defal sama jabar yéen góor ñi ma jàpp ne maay seen sëriñ jouru julli korité bi may laata dem jàkka ji julli ji iit sama jabar maa ko yëkkati yóbbu ko wanag ba sang ko tegaat ko ci lal bi soog a dem julli ji iit alhamdulilah masha Allah trouvé naa solution bi ko faj bàyyi naa hôpital laa doon daw di dem di ñëw rek ña daan ñëw ci ñaanu sëñ Malick ku ñëw laaj ma ana soxna si ma ne ko waaw mu ngi fi parce que gisuñu ko ci waañ bi feebar ko jàpp keroog jouru ñaan ba maa ko sang soo koy teg ci kaw la neere ko jàpp dama ni ginnaaw jëlis feebar bu ñuy wax jëlis neer moo gën a bon waaye bi nga xamee ne dem na hôpital ñoo ko da nga amee neer affaire jàpp ko 1 mois dafa woo sama jabar di ko baalu àq mu ne wax laay lu mu la mës a wax dem la tooñ yàlla na yàlla barkeel kon nag ñun góor ñi nañu doolee góorgóorlu li neex sa soxna te mu tegu ci sariya ay waajuram xewle lu mel nii nga dimbale ko yeewi ko mu dem soo mënee ànd ak moom àndal ak moom dem soo mënta ànd ak moom nga jox ko parce que lii du lu tuuti moo ko organisé kon ñu ngi leen di ñaanal lu ngeen boot yàlla na barke lu ngeen boot yàlla na barke yàlla ngeen dollee góorgóorlu yoon bu ngeen aw yàlla na fa seytaanu sori
yoon bu ngeen aw yàlla na fa seytaana sori. jóge na ci weer wu màgg muy weeru koor lépp luñ ci jaamu yàlla nangul ñu ko. ñu dugg ci weeru aj ñun ñëpp yàlla may lu ñu demee màkk. bu ñu amul lu ñuy demee màkk ku dem jumaa nga am yoolu màkk moom la xutba bi wax. ku amul paasu mën a dem màkk soo demee jumaa yàlla remplacer la yoolu juma yoonu makkatal mukarram. yéen jigéen ñi nag pour ngeen dem jumaa bariwul ci yéen donte dem jumaa du farata ci yéen waaye bu ngeen jullee jumaa tamit duñ leen bindal bàkkaar kon da ngeen di dem jumaa ji julli ji. islam moo jóge foofu léegi lépp dafa yomb kon yàlla jàppale leen. Diouf yàlla barkeel jërëjëf Diouf. kon nag kàddu yi mënta gudd woo ngeen fi ay kilifa waxuma kilifa yi ngeen dëkkal ci dëkk bi. Oustaz Seck gis naa ko fi sànq mu ngi jóge ba Ndakaaru bàyyi léppam ñëw ci jotaay bi yu demee ni ki noonu ñu bàyyi ko xel gis nga ku yàqul alalam ci lii nga yàq ko ci leneen. ku yàqulul alalam ci lii nga yàq ko ci leneen te nit nag buy dugal alalam na ko dugal ci lu ko amal njëriñ. sànq bi ñu sëlmalee rek maa ngi gis taalibe tijaan yi kenn ku ne téye kurusam di koccal sëgg temps boobu nit ko war a teewlu ci këram nga xañ ko mu bàyyi léppam ñëw ci sa jotaay war ngaa sant yàlla. am na koo xam ne tàkkusaan bu xasee jot mënoo koo génnaloo këram mënoo koo waxloo mënoo koo def loolu lu nekk lu dul dafay def ay laasimam def ay awraatam ba pare mu soog dugg ci leneen. bu ngeen wooyee ay kilifa nag ñëpp di taaliba cheikh ñu ñëw ci jotaay bi jàppal leen seen kaamilu waajur bi lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu. maam Ousmane yàlla na yàlla yërëm ko ak mboolem njabootam ñi faatu yàlla na yàlla yërëm leen ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi. yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla yërëm leen yàlla xari leen arjana ci barke yonent bi alayhi salaam. yàlla na yàlla won ñu njub ñu xam ko topp ko yàlla won ñu caaxaan ñu xam ko teggi ko. day jaasa nuyu nañ leen ziyaare leen. joora nuyu nañ leen ziyaare leen. daaru nuyu nañ leen ziyaare leen. yàlla defe leen jàmm. gaañi nañu nekk benn kenn ku ne li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa morom li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom buñ ko defee yàlla wàccee naa tàngam. li tax ñu sonn mënuñu am dara ñàkk nekk benn ñàkk yéenante lu baax ñàkk yéenante dara. doo def si nii rek man maay sa baay de dafa cër boo xagaan fu bapa deen daa mi bofu est-ce que biir baaxa def ma signe rek. jërëjëf yàlla barkeel. non Aliou ba imam Aliou bii laa wax yéen du yéen su arjana gis nga ñun dañu mënta noppi waaye am na yenn jëflante gis nga bokk xam li nga doon xam sa xeet li yëpp li ko waral xeet a tax. dama gëstu gis duraat xool ci kanam deen bu bokk ci famille bi xeet bi rek loo jàpp ba nga ko. am na ñoo xam ne jóge nañu Colobane tey suba ñëw ba Daaru Alpha dégg kaamil bi ngoon la ñu soog di wàññeeku waat ñooñu sëtu Modou Soxna lañu te Modou Soxna ak Baye Mbaye ak Aliou mi ñoo bokki ndey. ku fi goro ku am jabar ci kër gi lépp loo jàpp ba nga ñëw. boy baba den mbaa fa cër mu ori lépp loo jàpp ba nga ko wala nga yónnee. imaam yi nga xam ne ñoo doon jëflante ak Baye Mbaye ak Baye Ousseynou mi dem ak sëñ Aliou mii lépp loo jàpp bàyyi nga ñëw. boy kaseetu aji doon soxlee wa mboole mooy xen joxo fo kelo xiibee fo xel na soxlu fa acca de
kon yàlla yàlla barkeel ñu ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp xaq kàddu yi bu rafetee ñu gërëme ko yàlla su jàddee itam ñu ngi jégalu bëgg lépp tegu ci yoon a tax yàlla yàlla jàppal leen Adama ñu ngi lay nuyu di la ziyaare yaag say waykat di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen ñaanal xéewal ak sutura yàlla may leen tabaski yàlla may leen tabaski góor ak jigéen ku am yéene tabaski yàlla yombal ko ci barke yonante bi alayhi salaam yàlla bu ñu naxaate yàlla bu ñu kenn nax yàlla bu ñu xam kuy naxaate booy kaa jël si rajo bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.